dañuy tëju di la jooj yuuxu ba far dëkkee ne yooñ rab ak jinne yi di la jooj sa jëmm ji si Abdou Salam dañuy tëju di la jooj yuuxu ba far dëkkee ne yooñ rab ak jinne yi di la jooj sa jëmm ji si Abdou Salam dañuy dëkk si di la xool xalam di jooy rongo ñu xol jéego si xel baa sunuy xol sa jëmm ji si Abdou Salam yow lañu miinoon nga dem ba ñëw gëlëm nan tey tërëx daanu li may xalam fees sama dënn sa jëmm ji si Abdou Salam sa dem ji mbay laa di misaal bis ba keroog ñépp di jaal ma bañ ne moom du ku ni jaal sa jëm ji si Abdou Salam wétal nga ñu juróomi yoon ci ñu daan xoole kabiru ma woon sang ya moo leen juróome loon sa jëm ji si Abdou Salam njoowaan nga tey njoowatul dëggoom ya tey jaaratul gis ma texe moo amatul sa jëmm ji si Abdou Salam ku xool ko mbay ñu far ko baal bakkaar ya ëllëg mu dugg gaal raw nga yow mi gis baaki laal sa jëmm ji si Abdou Salam boniis la woon jeex na fi tey ña farlu woon moo leen di fay boole ñu may si ñi ngay may sa jëmm ji si Abdou Salam su mu mbëggeel day far di law sunuy yégal sunuy nelaw yégal ni tey ñépp a ngi janee sa jëmm ji si Abdou Salam Daaru Salaam ñàkk na waay guddi gàmmu jooy na ko waay waa zikrullah yaay seen waay sa jëmm ji si Abdou Salam ñeenteelu xalifa si àdduna ñeenteelu xalifa sa aljana xalam ko xam ne wàcc na sa jëmm ji si Abdou Salam rongo ñu xol di walwali ku mel ne moom fuñ koy jëli dongo yi jooy ak borom wuli sa jëmm ji si Abdou Salam wetal nga ñu jooyloo nga ñu yow la ñu xam nga dem ba ñu sa jëmm ji si Abdou Salam rotal nga ñu te ñoo ngi naan xewal yi mbay di wala ngaan dolli ñu mbay ñoo ngi dagaan sa jëmm ji si Abdou Salam na yàlla fay la yaa salaam dolli ñu ndam ak i salaam xewal yi sax ba Daaru Salaam sa jëmm ji si Abdou Salam ñun donga yi yaay sunu waay góor ak jigéen def nan la waay sàmm ñu mbay ñu doon sa waay sa jëmm ji si Abdou Salam